si tontu bu ndaw jëmele ko ci le soi-disant oustaz Mokhtar Sarr fa ci ne wedi kaddu mu yëkëti yépp jëmele ko suñu sango bu tedd bi di mawlay seydou mohammed el cheikh té duñ ko wedi mukk nak diko tek ci suñu banexu bakkan waye kaddu buñ ci wedi rek dañ koy tek ci alquran ci ay ayatul quran yu leer dañ koy tek ci hadith yenen tibi waye tamit dañ koy tek ci jangale magni fa tabarakallah mi deg mu wax mu ne seydou mohammed el cheikh marbala tud te ñepp xam nañ ne seydou mohammed el cheikh wajurum bu goor di abdullah ba ñu gën ko xam ci abdou khader ba mo ngi tudde won cheikh ba en tant que oustad di revendique oustad di yëkëti kaddu yo xamanteni kenn mënu ko delo ci deug waaw di sosal nit ki waaw te yëneenti bi alayhi salam la wax ne khulil haqq wa law kana murrad mu ne waxal deug donte dañ lay ray ndax sire netali na yëneenti bi alayhi salam la dafa tok ak sahabay sahabay laaj ko ne ko ndax julit dana njaalo ndax julit dana sacc mun julit bu sagandi mun na sacc ñu laaj ko ndax julit dana moy ñu ne mun julit bu sagandi mun na moy mais ban ko laaj ndax julit dana wax lu deug dafa julit du wax lu deug yow nga ne en tant que oustaz dem ba mak de yëkëti kaddu yo xamanteni kenn mënu ko delu ci deug dem ba mak di yëkëti kaddu yo xamanteni dang koy delo ci saga dem ba mak di yëkëti kaddu yo xamanteni dang koy delo ci xébaati dem ba mak di yëkëti kaddu yo xamanteni dang koy delo ci rambaaj te oustaz alquran téré la alquran won né la wala rafasa wala fusuqa wala jidal fi alhajj alquran ne la bul togn bul saga bul rambat bul xebaté ci aj yow nak def nga lepp mak da nga ne oustad ngay revendiquer kon won nañ xora sa aliwo fum toll yow manu wo oustad ko manu dinga oustad nit day manu waw mata sar nit day manu waw nit so xamul mission manu ci waw nit du togn seydou mohammed el cheikh sap dem mak mom ligentu ko sax waw kon so dewa mak ko xamanteni tuddu la nga yekiti ay kaddu ñak teggil ñu waxati nga duggal ko ci réseaux sociaux wax su la neex ba paré di revendiquer ko oustaz lool ay tiaxan la rek waw benen kaddu bu yekiti wat moy degg nan nga wax nga yoonte bi neena imamul mahdi yuwaqihu ismu ismi yoonte mo wax ci hadith mun imamul mahdi ñu sama tour la yor mais mawlay cheikh ahmed tidiane sey dafa wax yoonte bi huwa al ghaib fi shahada kon ka nga xamanteni leppam ghaib la kaddom ghaib la kaddu yoonte bi haqi khala nit ki nak mën na ci am deg degu nu shahada mais yoonte lu mu wax ghaib la lu mu wax haqi khala parce que mawlay cheikh mo ne ko huwa al ghaib fi shahada kon tuné imamul mahdi sama tour la yor waxul touru shahada touru haqi khala lay wax yoonte bi amna ñat témeri tour ak ben ci ñu xam té amul ben tour bo xamanteni nitu shahada moko créé lepp daf ko indalé ay yoonte bi tour bu mu yor rek amna jikko yu mu lambor kon koku suy wax suy ko nit ka nga xamanteni lepp mu haqi khala soko naté ci shahada rek xamoko waaw benen moy dégg na ci biir kaddu nga wax kaddu ñu ci jangal ma yow imam yow mata sar gëmo sa bop na wax lu tax gëmo sa bop yow gëmo sa ne imamul mahdi mën na nek nit ku ñul waaw déjà yow wéddi nga alquran te yegoko parce que alquran mo ni imamul mahdi africain la alquran mo ni imamul mahdi nit ku ñul la alquran mo ni imamul mahdi mang ñun imamul mahdi sénégalais la na la wax yépp lépp naa ko justifier si alquran justifier ko si kaddu mag ñi waaw ndax alquran moo ne wala xëdd katabna fi zaburi min baxdi zikri an allah da yarisu a ibadiya salihun alquran moo ne
annoncé nañ won nit daoud ye sa zabour ginnaw bën ko bindé sa manuel ba sa kaw né mom yalla dana donu lu suuf jammum yu selli suñ défé jangat nga xol fu suuf tollu ni ñuko diriger ñepp kenn bokku ci ci diiné l'islam suñu première puissance mondiale ñi leen diriger amul kenn ko xamanteni dañ nan ki ci diiné l'islam la bok mais ci la borom xam xam wax né lolu kon ay bi yalla day annoncer ñew imamul mahdi ndax mom rek mo am capacité ak pouvoir spirituel mëna kep aduna diriger aduna ñu mëna do laacc yalla né ko imamul mahdi ci ban xet lay gën ak ci ban continent lay gën yalla wax né wa nurid an namuna ala allazina atud'ifu fil ard wa naj'aluhum a'imatan aytam wa naj'aluhum warisin yalla wax ci alquran muné xet ba nga xamanteni yag na len di len exploiter yag na len di len minimiser yag na len di len torturer man yalla dina def lu dominant ci aduna dina def ni nek ay dirigeant wu aduna dina def ni kep aduna da so jangate ban xet lañ yag minimiser ban xet lañ yag exploiter ban xet lañ yag torturer wa sa lo commencé sa bilal dal ci esclavage dal ci colonisation ba à l'instant t bi may waxe muy la race noire wa kon imamul mahdi munul nek len lul nit ko ñul munul dekk fenn fudul afrique wa parce que yalla mo ne dina donno le sama souf ci ni sama jami selli wa mune xet yi nga xamanteni yag na len di len exploiter dina def ni diriger aduna dina def ni kep aduna te xet buñ yag exploiter ci jaman c'est la race noire kon imamul mahdi rek mo am pouvoir bu ñu toll kon mu ñu genn fenn fudul fi ci afrique wa kon mu ñu genn fenn fudul fi ci afrique wa te serigne babacar ci ñaan na ne yalla bu khutbani gennati senegal te ñepp yeng na ni suñu khutbani bu gëna kawé imamul mahdi moy kuko détenir wa kon serigne babacar ci mo ñaan imamul mahdi dëkk senegal wa kon imamul mahdi mënu nek fenn fudul sénégalais mënu nek leneen lu sénégalais waaw serigne babacar mo delu waxat ni mukhaddama mi tok mune yoniwuma len ndar ngir ngeen gamu may dem len fa yoni ngir ngeen dox fa mission kon dunduna joxogn na région wu imamul mahdi muntazar muy saint louis imamul mahdi nit ko ñul la africain la sénégalais la saint louisien la so teunku ci alcorane ak ci waxu magni ngeneen gogu moy pouvoir fumay dox asaman maula chama de tejani may dama ci gog fumay dox asaman malaki dañi bo xante pour tek ma beut waaw gis nga mo xam nga dox ci monde sharada nene rombu nit xamula sax rela may def bu may dox asaman muy asaman mu ndiek bu ndiek bi ñaarelu asaman ñettelu asaman ñentelu asaman juroom benen bu juroom ñaarelu asaman bu ma rombu malaika yi dañi tankelo di boxante pour tek ma ba cheikh tidiane ma ko may xam nga lutax ku ma gis asaman tek ma ba asaman su doon junne yu nga am yalla dolli na ci sa yeneen junne muy ñaari junne barke bobu yalla may na mako kuma gis ci monde shahadu fi ci kaw suuf bisu aljuma man nangul la gis ba ni gis ba bisu altine man nangul la gis ba sa yaram haram la safara ku and ak njapp jox ma loxo jox loxo bo xamé ni jox loxo respect la maulay chama de tijani bu doon sa marque ba 20 la def na ko 25 bu doon 25 la def na ko 30 bu doon 30 la def na ko 35 cheikh neena ma ñew seydou mohammed el cheikh kep ku la jox loxo and ak respect and ak respect la bam la joxe lox don ta xamula gradam dina ci yok juromi grad so amul won grad dina ka tambalel bis bobu bindal juromi grad bu la joxate lox ma joxat ko yenen juromi grad maniko kon de ku dekk ci dima jox lox xana mom and ak respect xana mom gradam kon bu yagge ken lotul xam nu mu toll lolu maula chama de tijani may namako